boobu lay yoon maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal nga njàmbur ak Kajoor ak mbooleem doomi xarnu bi yàlla ko samp sol ko mboot maa ngi siyaar Seexul Kabiir di ñaan ci waahidul qahhaar musal. Monsieur le ministre. sëñ bi nee na mi ngi lay dalal jàmm. sëñ bi nee na mi ngi lay dalal jàmm. mi ngi lay tamit fay nuyoo. mi ngi lay fayit nuyoo. yow ak délégation bi nga xamante ni si. yi ak délégation bi nga xam ne moom nga àndal. xamee si gouverneur. ñu xamee ci gouverneur. xamee si préfet. xamee ci préfet. xamee si tamit waa sapeur pompier seen kilifa. xamee ci kilifa yi waa sapeur pompier yi. xamee si waa conseil départemental. xamee ci conseil départemental Amadou Mbéri Sylla. ak sëñ Mor Sylla mi nga xam moo fi teewal monsieur le maire. ak sëriñ Mor Sylla mi nga xam ne moo fi taxaw monsieur le maire. xam naa ne ñii lim sa délégation. xam ne ñii lim sa délégation it. daan ñëwaat si loolu. danañ ñëwaat ci loolu. ñu dalal la nag fii. ñu dalal la fii. ci kër maam Cheikh Mbaye. ci kër maam Cheikh Mbaye. muy kër goo xamante ni. muy kër goo xam ne. kër gu am histoire la. kër gu am histoire la. ci Sénégal. ci Sénégal. waaye kër gu am histoire la. waaye it kër gu am histoire la. fii ci Louga. fii ci Louga. waaye kër gu am histoire la. waaye it kër gu am histoire la. ci diine jii nga xamante ni. ci diine jii nga xam ne. amuñu lu dul moom. amuñu lu dul moom. muy diiney lislaam. muy diiney lislaam. muy kër goo xamante tamit. muy kër goo xam ne. kër gu am histoire la. kër gu am histoire la. ci xam-xam. ci xam-xam. muy kër goo xamante tamit. muy kër goo xam ne. kër gu am histoire la. kër gu am histoire la. ci social. ci social. waaye muy kër goo xamante ne. waaye it muy kër goo xam ne. kër gu am histoire la. kër gu am histoire la. ci alquranul karim. ci alquranul karim. waaye muy kër goo xamante ne. waaye it muy kër goo xam ne. kër gu am histoire la. kër gu am histoire la. ci wàllu wilaya. ci wàllu wilaya. yooyu yëpp moo wax. yooyu yëpp mu wax nee na. bu ci nekk. bu ci ne. am na. lu koy tegtale. lu koy tegtale. ndax bu dee Sénégal. ndax bu dee Sénégal. ku xam démb. ku xam démb. xam démbi Sénégal. xam démbi Sénégal. kenn umpalewutoon. kenn umpalewul woon. borom kër gi nii. borom kër gi nii. ci wàllu xam-xam. ci wàllu xam-xam.
jamono ji nga xamante ni si jamono ji nga xamee ni colonial bi nekkoon na fi ba pare diine am fi wàll ba pare diine am fi wàll nga xamante ni si nga xamante ne jamono yooyu daanañu atte ñaari atte ku ci nekk diine ja nga bokk ku ci ne diine ja nga bokk ñu la fay atte ñu la cay atte lii ñuy tudde xaadi yi lii ñuy tudde xaadi yi muy atte ci l'islam muy atte ci l'islam concours bi ñu defoon Sénégal war a tànn kii atte ci l'islam war a tànn kii atte ci islam borom kër gii nii concours boobu noonu moo jëloon premier doon atte l'islam di atte l'islam fële sa yang-yang ca yang-yang loolu histoire bu yàgg la kon histoire la ci xam-xam histoire la it ci ak mbaax ndax kër gii nii ak mbaax rek moo ko sanc ak mbaax tamit moo ko suuxat bu dee wàllu xam-xam itam waajuru sëñ bii nii di sëñ Sàmbay ku ko gisul it dégg nga ko ci xam-xam muy yee jullit ñi yeewaa Sénégal teg leen ci siraatal mustaqim la ñu xamul woon mu xamal leen ko la leen leerutoon mu leeralal leen ko ba ñëpp gindeeku te kooku am naanu waayam moo doon borom kër gi Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye moo doon waajuram naka noonu itam wàllu alxuraanul karim ku nekk dégg na daaray kokki la ko samp suuxat ko dëgëral ko ba àddina bépp dégg ko du kenn ku dul borom kër gi Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye naka noonu tamit wàllu dimbalee ku nekk déggoon na sunu maam Cheikh Abdul Qadir Baye Jili Mbaye moomu li mu def ci social def ko ci santé def ko ci dimbalee def ko ci xettalee def ko ci jumaa yi def ko ci ay tëli ci biir dëkk bi ak loo xamante ne doomu aadama yi daanañ ko soxla def ko ci éducation ba Sénégal gépp xam ko ci mbaax googu am naanu waayam moo doon borom kër gi moo doon waajuram Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye mboolem njabootam itam sëñ Mor Mbaye doon taawam ñu xamoon ko ci mbay ba Sénégal gépp xam ko sëñ Ibrahima Mbaye toppoon ci moom maandu woon lool bari woon wilaaye lool bari woon jikko yu rafet lool ba ñëpp xamoon ko kii moo doon waajuram sëñ Abdou Salam Mbaye mi mujj moom i tamit ci loolu lañ ko xamee woon maandu ragal yàlla teg taalibe yi ci aw yoon neen ndax mu defal la ubbi gii dañoo xam ne kenn nga ci réew mi kenn nga tamit ci ak mbaax ndax xam nañ saw doxin boo dikkee kër goo xamante ne mbay lañu sant nga sant siise lan la xamal nit ñi nga seet si say kal lañu waaye seen taxawaay ci diine ji seen taxawaay ci social seen taxawaay ci xam-xam ba ñëpp xam leen te loolu ba léegi jógu fi moo tax ñu ne bala ngay ubbi say kàddu ñu defal la rek benn briefing bu ndaw donte rek la ñu bàyyi moo ëpp li nu wax waaye comme jamono xat na ñu yemandi foofu rek dañ doon ubbi rek ci xar kanam la soo yemee ci xar kanam mën ngaa xam ni ci biir ñu koy sant yàlla bi nga xam ne xar kanam yooyu moom fi teeru ci njaboot bi nu booleel mu dalal mu ñëw fi nag ci ndigalu président de la république te man nag damay préciser toujours bokkuma ci ñuy wax ni président ma yónni wala moo ma wax loolu su ma nee moo ma yónni te am naa xalaatoot bala may wax dara dama koy laaj damay dem nangam ndax mën naa wax nangam moo gën a wóor ma ñëw toog rek naan moom nee na lii ba gis mun la wax loowu ma donc ànd ak ñi ma war a àndal muy gouverneur de la région préfet waaye fekk fii les forces de défense ak sécurité yi nga xam ne ginnaaw yàlla ñoom ñoo ñuy aar di gendarmerie di police di sapeur pompier di ñëpp rek waaye fekk fii nga xam ni ñoom ñuy dippee borom dëkk bi muy waa mairie bi ñu leen yàq rek ñoom ñëpp si la nu sant ma le maire moom si la ñu toogal fii suma xarit suma rak Moustapha Diop nga jotal ma ko sama numéro waaye fekk suñu jigéen bi xam naa seen famille bu baax la famille Yasba ñu leen di leen sant waaye le président du conseil
moom laa waroon njëkk sax ci protocole waaye comme fii daara la daara moom protocole bi su sëriñ bi jiitoo rek li si des moom ñu topp te sëriñ bi jiital nun ko ba pare donc mbere yooyu tam buñu xarit suñu soppe nu xam la bu yàgg bi nga nekkee député ma nekk fa ministre du budget nu fay daje di fa jànkonte ci budget yi donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi di wax nañu gëm nañu lool su dul woon ñàkk mën a bañ a wax damay doyloo kàddu yu sëñ Maxtaar mi wax man Maxtaar lay wax ndax njëg mooy Maxtaar dama doon loolu wax sëñ Maxtaar mi wax te nag wax dëgg yàlla lu mu wax yëpp kenn mënu ci bind dara ku xam tuuti ci réew mi nga xam ne lu mu wax yooyu yëpp daje na fi wilaay gi moom duñ ko jël waaye xam-xam bi yar gi barke bi ndax loolu yëpp barke la parce que meññ ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam ci wàllu wërsëg ci wàllu nàngam taxaw nun taxaw ci réew mi nga xam ne ràññee nun leen ci loolu barke la ñaar ñi nga mu ñu tudd rek Sénégal soo ne góor bi Sàmbay Alaaji Jiili doy na ndol waxuma leen nag ñu leen ëmb ñi mag leen jiitu leen jur leen kon nag li nga wax yëpp njaaga daje na ci kër gi te xam nañ ko bu baax nangu ko bu baax nun te di ko dund ndax yàlla def na mag ñëpp soo bëggee yàlla dimbale da nga leen di nangu waaw foofu la mbir yi di doore bu la neex na nga fayte waaye da ngay nangu ñëpp ndax koo ci weddi nga ñëpp loolu la yàlla dogal yàlla boole maag nag seen i njabootu bopp teew nañ si waaye teew nañ si maam Cheikh ak Moussa xëy na militaire militaire ba ma doon jànge bi maam Cheikh bu mu fay ñëw di ndaw bokk naa si ñu ko fa dalal maa ngi la koy fàttali léegi wax dëgg yàlla baaxee na ma jumaa ji bu ñu koy tabax daf ma woo ñu ma grand frère bu ñuy tabax jumaa ji te Louga bëgg naa nga def ci sa dërëm xamantuma nag ñaata dërëm laa ci def daal mais barkeel woon naa ci waaye loolu yiw yal na ko yàlla nangu ci barkeel di sant di gërëm ci jaar bi ngeen nu fa jaar loon ndax benn ñëwoon naa fi dans les années 90 maa ngi fa doog a ñëwaat tey ci xabru bi jaar nitu yàlla bu tedd boobu fa tëdd moom maa ngi leen ciy gërëm di leen ci sant ndax bu may ñëw sax sama xel gis jaar sëriñ bi nuyoo moo ci nekkoon waaye ma ñëw ngeen jubal ma foofu maa ngi leen ci sant bu baax a baax loolu mbaax la parce que nit ku nekk li nga am rek ngay jox te su ngeen amee lu gën a cher ku fi ñëw war ngeen ko wax te lu fi gën a cher bu jumaa ji donte ne mooy néegu yàlla waaye yàlla bu fi tëdd bi mu fi samp néegu yàlla bi moo fi gën a cher ci kër yi donc loolu may ngeen nu barkeelu ci luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu mu dellu ci président de la république mi nga xam ne moo nu fi yebal yàlla dimbale ko yàlla taxawu ko te ñaan boobu la wax nu sàkk ko ci yéen yàlla jàppale ko ba réew mi lu mu ci bëgg mu def ko yàlla nga ñaanal gouvernement bi premier ministre bi doomu Louga la xam naa war naa ko mi ngi fi sax yaakaar naa war naa gisee moom ci kanam muy Ahmad Lo moom itam li ma nekkoon ak maam Cheikh laa nekkoon ak moom école militaire dajewul fa at yu bare bare moom ñoom ñoo jiitu benn at lu topp ci donc xam naa ko lu yàgg ñu ngi toll léegi ci juróom fukki at loolu yàgg na donc di doomu daara moom itam koy ñaanal yàlla taxaw ko ci mission taxawu ministre yëpp yàlla jubale leen ndax réew mi moom lu ñu fa war defar bare na moo tax lu ñu fiy xëccoo dafa war a wàññeeku ndax lu ñu fa war defar moo ëpp lu ñëpp bokk na nu war ko defar bi ëpp lépp leneen lu mu doon lu ci des du doon lu bare bare loolu lu ñu war a defar donc néew ma bu ñu xëccoo waaye noonu ko rafetal te xalaat liggéey bi te loolu nag lu ci gën a dimbalewaate mooy jukko nag ku ko xalaat leen si yéen nu am yaakaar pour ngeen gën nu dimbali si njaboot bi ci seen ay waxtaan ci seen ay tarbiya ni ngeen leen di yare ni ngeen leen di jàppale te mission boobu na ngeen bokk seq ko état bi ndax président de la moo yëlif ñëpp mais ci biir ñu mu yëlifee ñëpp yéen da ngeen ci am pàcc bi nga xam ne kenn mënu ci génne seen loxo kenn mënu leen ci wut li ngeen ci mën kenn mënu ko ci donc li ngeen ci def rek état ngeen ko defal li ngeen ci def rek président ngeen ko defal looloo tax état war di nemmeeku këru diine yi di leen xalaat di leen ci boole ci liggéey bi nu ñuy nemmeekoo éducation nationale di nemmeekoo enseignement supérieur nun leen war di nemmeekoo ndax yéen ngi def beneen yar bi nga xam ni moo ëpp njàng ndax loolu mooy tarbiya buy defar jukko mooy tarbiya buy defar nit état bi nit la soxla réew mi nit la soxla donc nag seen mission la yéen kilifa diine ngeen bokk kook état donc su ngeen nu ci wutoo di ci taxaw dafa laaj ñu leen di nemmeeku leen seet si li ngeen nekk ñu nekk ci donte ne du matee nun ko bëggee ngeen yëg ni kon yéey ne banque ndax yëg bi moom amuñu lu ko ëpp waaye jëf dafa war di dugg yal na yàlla may nu ñu koy bëggee di ko jëfe noonu parce que ñu bëgg nu lépp ci réew mi ñu bokk ko am nangu naa ko te xam naa ko lu jiitu tey rek dëgg yàlla kuy gëstu réew soo bokki si sa réew da nga koy gëstu histoire moom soo ko xamulee rek lu bari da lay bett lu bari da lay dépassé fi muy tëjee rek mooy que ni
li nga waxul te mënoo ko waxal sa bopp ma waxal la ko mooy que ni loo gis rek dafa am tampon kër maam Cheikh Mbaye gi nag radiyallahu taala anhu li ma xam tampon bi mooy modestie mooy humilité te loolu nag mooy cachet bi nga xam ne mooy bari na lu muy àggale nit ci borom waaw nit jullit na lu ko mayul loolu ci yàlla nit woor na lu ko mayul loolu ci yàlla nit saraxe na wala mu joxe azaka li nga xam ne àggale bu ko ci yàlla fu ko suufeel boppam wàcceel boppam nëbb boppam di àggale loolu am na fi waaw ndax am na li fi nekk li nga xam ne su amoon ci sant sidda yi kenn du dégg waaye xëy na ay mbay yu jaxasoo ay siise ngeen moo tax ngeen xaw kii nëbb ko waaye nag loolu nëbb yàlla feeñal loolu nëbb yàlla feeñal yal na yàlla barkeel sëriñ bi yàlla guddal fanam loolu di ko wér moom njaboot bi yëpp ak mbokki taali bi yëpp nag ak cheikh yi ci aaju ci famille yëpp nag fii ba Kokki fii ba Touba fii ba fépp rek yal na mbir mi lamb ñëpp rek yàlla def jàmm ci réew mi màggal gi ñu jëm ñu dugg ceeg jàmm génn ceeg jàmm ñu ciy sàkk yëpp yàlla def ko ci barke Cheikhul Khadim xam ne moom moo ko woote ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp damay dem ci yeneen li ñuy yeesal rek mooy di la ñaanal ndax loolu rek moo ci des ndax comme ni nga ko waxee réew mi moom ñun ñaar ñoo ko yor pouvoir spirituel ak pouvoir temporel côté bi ngeen féete yéen a ngi ciy dox nu mu leen ware rawatina yow ci sa jëmm ndax sa jëw jiitu na fi am nañ yaakaar bu baax ci yow yal na bu yàlla tas yaakaar ci sa njub ak ci sa nangoo liggéey ndax lu mu gàtt gis nañu fi nga jaar am na loo fa def foofu suñu xel dal na ci te sa njaboot gii nekk ci dëkk bi itamit muy monsieur le gouverneur madame gouverneur ak madame préfet ak ni nga ko tudde ni ñoom it alhamdulilah rabbil alamin fa nga leen jaarloo ñu ngi ci jaxasanoog njaboot gi te seen liggéey ñu ngi koy matal bu baax comme ni nga ko waxee jigéen lañu waaye jigéen ñu am barke lañu macha allah yal leen yàlla taxaw ñun côté bi ñu féete mooy côté spirituel bi daanaka décrire nga ko ndax ñoo bokk gaal gi bu ngeen téyee fi ngeen moom ñu téye fi ñu moom jàmm rek mooy am boroom kër gi ni ko sëñ Njaga waxe dafa uufoon ñëpp xam naa information yu bare am ngeen ko mais taarixam boo gisee fi mu jaar da ngay xam ni am na lu ko suñu boroom prédestiné woon ndax bi muy nekk lu ndaw jàng alxuraan ci kër magam baayam dafa teel a nelaw ba mokkal ba commencé jàng ak xam-xam ci la ko ku mel na Serigne Touba dégg ñëw jël si ko moom moo ko fekk foofu jël si ko loolu xam nga ko ci archive yi bi mu fa jàngee ab diir dafa jóge dem ci Seydi Hadji Malick moom la njëkk fekkee gàmbu coli fële ca gaaya bi mu jógee ci Seydi Hadji Malick dafa dem Ndar daje faak ku ñuy wax maam As Camara di cheikh Saadu Abihi boo gisee noonu mu jaare dafa mel na dafa jël ci tarixa yëpp yi fi nekkoon moom nag mu ñëw toog ni Muhammadiyu laa maa uuf ñëpp dama fee nekkoon ak samay mag biñ fi jógee kenn ku nekk dénk nga ma sa njaboot tey ku bëgg ak ku bañ maay sa sëriñ Seydi Abdoul Aziz jarbaatam la lenqe di xaritam di wëllëreem di xaritu Baye Jili ak sëriñ Sam kon diggante boobu moom alhamdulilah rabbil alamin ci foofu rek lay sëriñ bi di dëgg di la ñaanal ndax ñaan rek la deseel fi mu toll nii nga réussir ci sa mission yaag borom réew mi ñi la tànn parmi tant d'autres teg la fi li nga wax réew mi soxla na ay liggéey waaw jaxasoo na lool xëccoo bi day tardé nit ñi day yàq waaye tekk ak teey moom mooy defar réew te gis nañ ko ci yow ñu ngi lay ñaanal ci darajay borom kër gi sa mission nga réussir ko à 100%. yàlla may la fan wu gudd te yi nekk sa kanam itamit nga bëgg ko yàlla na la ko yàlla jàppale daraja rasulullah salaam. wéeru texe xalifa maam Cheikh May ma ngi wéeru ànd ak Serigne Abdou Mbaye sellal doomam Baye président wéeru mbir si wéeru texe gi baax na